3 heures di xooli robinet. te soxla ndox lool. war di jàpp. quand même. loolu vital. da kenn mënu koo ñàkk. sama yaay de moom chaque jour 5 heures du matin lay tëdd. chaque jour 5 heures lay tëdd. loolu du yoon. chaque jour moom lay tëdd. loolu du yoon du yoon. chaque du jour. yoon. fa métti de. du yoon kéemtaan la. di war a xëy liggéey toog di xaar ndox. du yoon. du yoon de. te loolu moom tonton da koo dee tonton moom. paana yenoo. waaye tonton yëg waaye tonton yëg na ko. ah bon. amul lu ko ëmb ci réew. fi mu toll nii kenn moccatul ndax corona. tey la conseil des ministres Alaaji. del xool communiqué bi. ñun lay déglu de. dana ma saw sénégalais ba pare te dana ci wax waaye bu ma ci waxee nii nga daal di gis tam ñu siisu. ni tamit dee nag moom ñu naan ko xoolal communiqué bi Ndeye Tické wuy ma xool lii ñuy wax ci président ngi naqarlu ndox mi ñàkk mi balaa amet naan moo tax mu wax ko. Ndeye Tické ministre Ndeye Tické Alaaji. Ndeye Tické Ndiaye Diop xaw ma waaw waa Thiès su ma ko gisul ci communiqué bi naa xam ne yaa ko xool li ba nga gome ko. sëñ Mbaye Thiam moom tey moom noo def tonton wax ak moom tey. non lii mënta continuer. mënta continuer. sëy bi yàggagul demagul fenn njaboot juddoo ko ci. waaw nañ xool nuñ def. jamonoy linde miel mos nga bëgg ñoo dundal linde si yàlla. waaw. sëy bi waaw lii lan la. mais nag sëy bi mënta tas de. mënta tas loolooy problème bi da laaje. xoolal li ma gën a métti suñu diggante. lii rek moo ma nar a métti. ay contrat wu béton yoo xam ne lañ def. c'est ça. c'est-à-dire dafa mel ni bu ñu xam nga ay ñoom Adama Big Togo bi ñu déggee ne affaire yi dafa nekk kale ne kàkk. ba ñu génnee suñuy fukki milliards ak ñett jox leen ñu dem waa lii mooy lan. fay waaw. c'est-à-dire moom loolu. contrat bi kañ boo ko naree annulé lañ ko nar a ñàkk bàyyi mu déroulé moo gën. mooy sama problème ay mooy ñun contrat yu yàgg lañ leen di signé. moom daal ay contrat wu 10 ans ngay dégg ay autoroute bi danañ ko exploité fii ak ñaar fukki at ak ñaar ak pétrole bi Alaaji. yow juqi teen yi royalties dañ koy am ñeent fukki at ak. waa ñeent fukki at moom Alaaji moom xanaa ñun moom ñun. ñun ñooy ni ba ñu juddoo ba tey SDE lañ xam. day fekk suñuy sët. ba ñu juddoo ba tey SDE lañ fi fekk ñun. ñun ba ñu xàmmee bokk. sama SDE moo fi nekk avant SDE ban moo fi nekkoon Alaaji. SONES. waaw xam nga ñun xamuñu SONES. sama yaay njéeme Diallo depuis yàggul noonu maa ngi koy nuyu ak ñoom di Diallo. ñun de moom lañ xam. SDE moom ko yàggul noonu sax de. man de jaaxle naa ci yàlla xam naa ni gars yi daal seen ñoom daal ay contrat wu béton la ñuy teg ñëw taxaw. yow fii laa toog Alaaji bi ñu signé contrat bi keroog ba ci suba ga. ma ni tubaab bii ma gis mu jiite fi ñëw tagalam gii sol ab waalam ñëw ko ñëw Sénégal. jël mbir bi tuddee ko Sen'Eau. laa ni kii wóoluwuma ko. jëlee ko Suez ñëw na Sen'Eau. maanaam communicationnellement ci actam da nga gis ni mu ngi baab ñu mu jàkkaarloo te ku wóolu produit bi ngay joxe. doo neexal ki nga ko seqal. neexal kenn nga doon neexal. lu mu solee ay mambo yeeg tey bas. ak tim ginnaaw. tubaab bu jigéen. tubaab bu jigéen la. kër gisoo fa ne Alaaji ak film yi. tey bas wax sa la ñoom. am mambo xanaa daa toogaale. dafa am yaram. non tubaab bu fin la. lu muy taay bas ko. mi ngi sol benn bële baxam bu ñor nii. ndax di ñu nax baxam bu ñor. xam nga déedéet tey bas ci tubaab pour mën di koo toogaale. mu ngi si toogaalewul de. defum tagalam la defoon de. jël ko boo xam ni sama waay jël kol gi laxas ko ci kii bi nii maanaam il faut mu copier tubaab bi nii. parce que sama page Facebook pour ngeen xam li ma leen di wax. 0470 Y Ford Mondeo carte grise licence droit de stationnement ci turu Macky Sall. permis de conduire chauffeur Mbaye Fall ku ko gis na woote. sama frère bi ma bokkal koñ la te mu tudd Macky Sall. waaw. borom première dame ba ca koñ ba. voilà borom première dame ba ca Las Palmas. ba ca Las Palmas. mooy waa Hollande la Pays-Bas dégg nga. képp koo xam ne gis na ko nag na woote ci 77 650 21 51.